xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD waa régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinañuy déjouer aku plan bi nga xam ne président Macky Sall ak régime am ñoom ñoo ko fi sampoon ci réewu Sénégal ngir daal di suuxal régime boobee bis buñ jotee bopp réew mi coo loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di président Macky Sall ginnaaw ba mu ko leeree que ne day daal di ñàkk élection présidentielle 2024 yi ñu daal di génn avant ñu daan amal élection yooyee ba mu desee ay fan yu néew dafa jëloon akub contrat daal di koy xaatim ak ay naar yu daal di nekk Arabie Saoudite daal di koy jaarale seen société bi ñu dippee Aqua Power. ci contrat boobee nag jaaroon ci diggante ci entreprise saoudien boobee ñu dippee Aqua Power ak réewu Sénégal déggoo yu ci amoon moom mooy que ne entreprise boobee di Aqua Power day daal di transformer géeju réewu Sénégal daal di def ndox mi mu daal di nekk ndox mu potable maanaam ndox bi nga xam ne mën nañ koo daal di naan waaye nag contrat boobee président Macky Sall xaatimoo na baaxul woon dara ci réewu Sénégal ndax naar yi ñoom ñoo ci gañe woon lu bëree bëri. waaye régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag ginnaaw bañ jotee ci bopp réew mi am nañ courage daal di toogaat ak entreprise boobee di Aqua Power daal di renégocier waat contrat boobee nga xam ne dafa daal di jaar ci diggante réewu Sénégal ak entreprise saoudien boobee di Aqua Power. si li ni mel ci renégociation yi nga xam ne régime bu bees bi daal dina koy amal daal di koy jëmale ci entreprise boobee di Aqua Power daal dinay sabab léegi réewu Sénégal ci ndox moomee nga xam ne dañ koy daal di rendre potable léegi mètre cube bi dañ koy jaayee 389 francs li ni mel daal di wuteeg bu baax luñ na moon a jaayee mètre cube bi ci premier contrat bi ndax foofee 427 francs lañ ko namee woon a jaayee sénégalais yi. waaye tamit ba tey si li ni mel ci contrat bu njëkk buñ xaatimoon état bu Sénégal daa waroon a dugal 20 milliards de francs CFA ci atum 2017 jàpp atum 2029 ci contrat boobee mu xaatimoon moom ak entreprise boobee di Aqua Power. waaye nag ci contrat bu bees bi nga xam ne daal dinañ koy renégocier état bu Sénégal daal dina ciy wàññi 3 milliards de francs CFA ndax 17 milliards lay daal di fay ci diggante atum 2027 jàpp atum 2029. waaye tamit ba tey ci renégociation yi nga xam ne état bu bees bi daal dinañ koy amal jëmale ko ci contrat boobee nga xam ne dafa daal di jaar ci diggante entreprise saoudienne bii di Aqua Power ak réewu Sénégal léegi dañoo daal di exiger entreprise boobee di Aqua Power ngir ñu daal di bàyyi Sénélec ak SDE daal di bokk ci travaux yi daal di xamaale fonctionnement wu entreprise boobee bu ko defee ay experts sénégalais yi nga xam ne dañoo daal di spécialisé wu jëmale ko ci ndox nan lañ koy transformer daal di ci amale expérience daal di ciy jàngale jëmale ko ci projet boobee nga xam ne réewu Sénégal daal dina koy xaatim moom ak Aqua Power bu Arabie Saoudite. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.